صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi di mbokki jullit yépp, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci kàttanu yàlla subhaanahu wa taala ak i mbaaxam lañu dellu seete ci seen jotaayal bopp bi jibe fii ci Cherif Dabakh TV, ci fii ci amokat, ci fii ci barab bu tedd bi fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiina, di zaawiye bi, di néegu yàlla subhaanahu wa taala. di tàmbale sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiina sunu sang bu tedd bu baax bi Cherif Alxaaji Ibrahima Haydara tabaarakallahu, di sëttu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tabaarakallahu. fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin amal barab bi amaluk delloo njukkal tabaarakallahu, di ci ñaanal fu ñu toll sunu ndeyu daara ja di soxna Aja Fama Wadd, yal na yàlla dolli ci moom yërmandeem ak ki njéggalam bi jaahi sayyidina muhammadin alayhi salaatu wassalaam. di soppil ko fii mu dëkk, ajal ko ci kaw néegu yàlla, def ko muy zawiya. fii la Cherif Dabakh TV ne, fii la sunu bibliothèque bi ñu duppee Cheikh Alxaaji Rawaan Mbay nekk, fii la ñuy defee sunu xadaratul jumaa fa tabaarakallah sunu xaaliqiina. fii la sunu daara yi nekk, sunu imaamu ratib imaam Alxaaji Mouhamed Lamine Diop ci njàngaleem yu rafet yu si yàlla subhaanahu wa taala dollil ni ci moom wér ak wérle, mucc ak mucc leeg, dund ak dundule. di wax rek ni fii ballukaay yu yiw la, tasaarekaay yu yiw la, yu fiy gongi ko di jëm ci mbool jaamu yàlla yi toog janook ñun duñu dégg ci fàttalanteeg laayante biir, di ñaan yàlla subhanahu wa taala may nu ñu jëriñoo lépp. Cherif, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di ko ñaanal nag ma nga ci réew yu sori ya, ca réew yu tugal fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiina. di nuyu sunu yaayu kësi ci aali baytu rasul muy Cherif Baye Muntaqa, Cherif duppe ko baayam bu baax ba. yal na yàlla subhanahu wa taala def ci moom barke ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak képp ku mu jaboote. di nuyoo noonu Jaaminte Jóob ca Sacré-Cœur, ziyaara noonu tamit yaayam, te duñu dañ mukk ci di ñaanal sunu soppe ba di waajuram bu baax ba fa tabaarakallahu di Alxaaji Njaaye Jóob. yal na yàlla dolli ca moom yërmandeem ak i njéggalam ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. lépp loo jabooteeg Cherif fekke lépp, jariñoo lépp, njariñ luy tàmbaleeg ñun àdduna ci biir wér ak wérle, mucc ak mucc leeg, dund ak dund la ba ca kanamu yàlla. yal na ko yàlla subhanahu wa taala nangu leen noonu. ñu ngi ziyaar tamit fa tabarakallahu surafaa yi rajit ba tey di sunu doom soxna Aja Karimatu Jaag, mu ku baax ka xaaji Mouhamed Lamine Jaag. ñu di ko ñaanal fu ñu toll xaaji Lamine yàlla doole dotti ca moom it niru yërmandeem ya ak yu njéggalam ya bi jaahi sayyidina muhammadin alayhi sunu ku baax ki El Hadji Abdoul Aziz Seck fa tabaarakallah sunu xaaliqiina ci yitte yu kawe yi, ci wàllu jàppandal gi, ci ak yi biti, ci biir wér ak wérle, mucc ak mucc leeg, dund ak dundle, ñu bokk fekk lépp te jariñoo ko.
àdduna ak alaxira sëñ Abdoul Aziz Diop sëriñ Thierno Ndoye yal na yàlla dolli ca moom yërmande ak i njéggal bi jaahi sayidina muhammadin alayhi salaatu wassalaam naka noonu it sunu soppe bii di sunu ax mi fa tabaarakallah sunu xaalixina ci kër Mbay Faal ak soppe bi di Chérif Younous ñii béggi seeni ñaan di leen delloo kemi ñaan yi ak sunu doom ja ca Angleterre nag di sunu soppe El Hadji Moussa Diallo wala ren tëb jotaay bi lool ñu di ko ñaanal di ñaanal njaboot ga ak wayjur ya ca Gàmbi yal na yàlla subhanahu wa taala boole ñu nangul ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu doom ju baax ji di Adja Jay dunduk dundule bi jaahi sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama di ko defee ñuy ñaanal sunu sang bii di Chérif Hadji Ibrahima Haydara ca réewi tugal ya yal na ko yàlla delloo seeg jàmm incha allahu taala mu fekk fi jàmm bàyyi fa jàmm ànd ak jàmm nekkat ak ñun ci jàmm di ku baax ku sell yéene jaamu yàlla yépp jàmm fa tabaarakallah sunul xaaliqiin liñ koy seedeel ni du lekk mukk moom kenn fa su ko yéene roye na ko maamam alayhi salaatu wassalaam waaye lu mu xalaat lu mu xam ak lu mu am fas na ko yéene bokk ak mboolem jaamu yàlla yi subhanahu wa taala yal na yàlla subhanahu wa taala doole guddal fa yaahi sayidina muhammadin alayhi salaatu wassalaam mottalil ko it ay yéeneem ci njabooti maamam di yonent bi alayhi salaatu wassalaam Hadji Abdoul Aziz Chérif bàyyam bi ko jur di Chérif Muntaqa mi mu duppe doomam ji ku ñuy wax mantaali yal na ko yàlla doole yërëm ak te jéggal ko moo nett li ma dégg mi ngoon fii ci Medina lañ ko fekkoon mu ni Chérif si moo ko wax nag ne xam ni Chérif dëgg la yonent bi di maamam dafa tase ak moom jotu ko wax dara de mu jox ko loxo rek mu ne ko li ngay leer lu wér na yonent bi mooy sa maam sallallahu alayhi wa sallam lii ba ko mantaani nettali maa ngi taxaw baayam nag di Chérif Muntaqa mii moom it ni xelam dal na ci lu wér ni ci lu benn sikk nekkul sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy maamam bu leen laaj addiya looloo tax nga gis Chérif du laaj addiya Chérif day laajal surafaaw yi addiya joxaat leen ko jël la mu am yépp boole wala ca ngir dundalee ko ndigal loolu ko bàyyam joxoon xal ben ci réew mi it seede loolu alxaaji Amad Dem ca Sokone nitu yàlla la ñi dañ daan wóolarante yonent bi fii ci Sénégal di jël seeni njaboot di leen dénk waa kër yonent bi ci la ñu jëlee yaayu Chérif di soxna tabarakallahu ma ca Sokone naa soxna Zeynabu la ma soxna su tedd sa jur soxna Saaba Dem moo ko jur soxna Saaba Dem kan moo ko jur maam Ahmad Dem bu Sokone maam Abdul Hamid Kan ànd nag sëñ Kabir Kan mu seede ko lii ñu toog ne ko Chérif xaqan nga ñoo xam way juram maamam alxaaji Tidiane Dem seedeel na ko lii ni ko Chérif xaqan nga ñoo xam way juram kenn ku ci nekk ca ñoom bañ fay ànd di fa dem laloog ca kaw ñu ne ko mukk duñu toogandoog yow ci kaw xanaa ñu bokk sëtoom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bu ñuy tudd turam ni sunu sang ndax ku yonent bi jur sunu sang nga kuy sëtamit sunu sang nga fa tabarakallah sunu xaalixine di ko ñaanal yàlla nag mottalil ko ay yéeneem niñ ko fi mas di ñaanale fii bi jaahi sayyidina muhammadin alayhi salaatu wassalaam ndax lu mu am ak lu mu xam bokk ko ñëpp fa tabarakallah sunu xaalixin waaye Hadji Abdoul Aziz sunu beneen soppe ko mu nekk di lu rëy ci ñun ci fanam yu jëkk ya waxoon nañ ko fi ni yërmande sunu borom la subhanahu wa taala ci jaamam ji yonent benn ko wax
ma ciy teg ni man lu mu wax gëm naa ko te lu mu wax dëgg la ñun ñépp yàlla xool nañu bëtu yërmandeem ca fan yu mujj ya yu jëkk ya fukki fan yu jëkk ya fukki fan yi ci digg bi mu ne yàlla dawal njéggalam ci sunu kaw kenn deseetul bàkkaar ma gëm loolu lool kon ba ñu séddoo ci yërmandeem séddooti ci mu jéggal ñu sunuy bàkkaar yépp ca fukki fan ya ba ca ñaar fukkeelu fan ya ñu nekk ci biir njéggalam fan yu mujj ya mu wax ni goreel na ci jaamam yi ko gëm te wooral ko nangu koo jaamu yépp ca safara kon alhamdulillahi rabbil alamin mu mel ni ku séddoo noonu ci buur bi ba fan yi koor ga jeex dafa mel ni day woote ngan pour bégal jaamam yi subhanahu wa taala te mooy weeru koor fu mu jeexe rek weeru aj taxaw fa fanam ya ji jeexe fa la weeru aj di taxawee fa tabarakallah sunu xaalixina mu woote ci nag ngan waaye yóbbal bi mu ñu ci fàgguloo mooy ragal ko ngay dégg ti baatu ragal ba ca laallakum tattaquuna ja ca fa mu farataale ca ñun koor kon yóbbal boobu ñu doon waajale sunu bopp nag fa tabarakallah sunu xaalixina ba fani koor gi jeex aj taxaw Xaaji Abdul Aziz ku jullit armal nga ñun ñépp armal nañu armalu xol kuy jullit tey soxol armal na sunuy xol ak sunuy xalaat yépp nga jublu màkk fa tabarakallah sunu xaaliqin ndax armal dafa am armalu zaman ak armalu makkaan armalu zaman mooy ku fas yéene aji tey jullit te génnagoo sa réew dem te taxaw ci dem su boobaa armal nga armalu zaman dootul kawoon daaw tey keneen nga sañatoo yu bari boo yeggee nag ca fa nga xam ne fa nga war a sangoo nag te mooy ñiy jóge Sénégal dem ba Madina al Munawwara jóge fa dem ba biiru Ali ne foofa nga xam ne mooy seen miiqa kooku mooy armalu makaan nga xam ne fa la ñuy armale nag dawal ci yéene ya nag fas yéene aji Makka di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu ko nangu leen noonu moo tax ba mu nekk di loo xam ne ràññeeku na ci képp koo xam ne war na ci moom te moo di mën na ko ci mu bañ a yéexe farata ji di aj yàlla subhanahu wa taala faratal ko ci jaamam yi nga xam ni ñooy ñi ko gëm ni ki mu nekkee di lu war ci ñoom xamee ko nu ñuy ajee maana kuy jullit war ngaa jàng ba xam sha'air yi te mooy xam-xam yi nga xam ni ñoo aju ci barab yi ñuy ajeeg nu ñu war di ajeeg ak màndargay aj yi di farata ak sunna ya lépp jullit da ko war a xam ak lépp loo xam ne aju na ci aj ku jullit war nga koo xam ndax moo juróomeelu ponku lislaam jullit bi war na yittewoo fu mu toll xam loolu ngir rekk toppee ji ko njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ni bàyyee sam xel ca ajam ga moom sallallahu alayhi wa sallam di ajug tàggatoom ga ak xeetam di ajam gëmu yégee woon ni alayhi salaatu wa salaam ruuxam gu tedd ga war na àdduna bi gannaaw dëkkmali boroomam subhanahu wa taala jublu ko dëkkali te dootul dëpp ca la waxe xeetam alayhi salaatu wa salaam di jullit yépp lu mu wax keroog ca Arafa ba mu yëgg ca kaw doj wa xuzu anni manasikakum ndax la'alliya la ahajju ba'da aami haza jële leen ci man jàngee leen ci man nu ñuy aje ngeen jàng ko ci man maanaa nañuy war di aje
mu ne na ngeen ko seetloo xamee ko takkee ko jàngee ko ci nii ngeen ko gise man di defee ndax mën naa am kat at mi di ñëw duma fi fekk mën na am tey jii laay mujj taxawateek yéen fii alayhi salaatu wassalaam loolu moo taxoon aj ga ñu tudde ko xajatul wadaa mooy aju tàggatoom ga ak xeetam sallallahu alayhi wa sallam te noona mu ko waxee woon foofa noona it ba at ma laataa dellu si di atum aj mu ajum gu mujj googa fekk na ko sallallahu alayhi wa sallam mu wuy ji boromam subhanahu wa taala ba tax na mu ni ci loolu nag lay feeñe warte fi nag xam waral aj teg ca it xàmmeet yay waral nga mën koo jooxe tabarakallahu na mu ware di niki nga ko war a xamee tamit ci lépp walla di népp noo xam ni nu ñuy jaamoo yàlla la subhanahu wa taala war ngaa xam nañ koy defee laata ngay dugg sax ca jaamu ga taarifuni qabla an taabuduni da ngeen def yittey xam ma bala ngeen maa jaamu te yi ñu xamee ni nag ni jeexitali weeru koor ci la njalbeenu aj di tàmbalee ci la waree nag ci ñi nga xam ni dañoo war a jublu ji aji néegu yàlla ba subhanahu wa taala ñu daldi fàttaliku nag bu baax ni war na ci ñoom ñu daldi dugg ci tàmbalee waajal aj gi di aj googu nga xam ne dëgmal nañ koo defi yullee ko ni ay yitte di yittey fexe ba xàmmee teg ca ci naka lañuy jooxe farata ji di aj ak xam-xam ya ca aju yi yépp ñu fexe koo xam di xam-xam yay taxa xam aj ñu fexe koo xam tàmbalee ko ci ñi waaj pour dem nañu tàmbalee waajal seen ruux waajalee ko noonu seen bakken waajalee ko noonu ba tey seeni comportement ni nga ko defoon ci koor gi nga waajalee ko noonu sa bopp ci sa wàllu ruux waajalee ko sa bopp ci sa wàllu bakken waajalee ko sa bopp ci sa wàllu comportement fexeel ba bul rusloo sa ruux fexeel ba bul boyal sa bakken fexeel ba bul sàggane sa comportement ngir lan ngir ga rekk mën a jóg taxaw ca gën jaamati anam ya ci taxawee ko temm ci warteef wii nga xam ni as-samim nee na bu leer naññ la di ko ni wéree it péng te di ko ni baaxee loolit ci waajal gi ruux nag nee na ci la ñuy soree ci lépp loo xam ne xeetoo na ci bokkaale muy bokkaale bu nëbb ba mbaa muy bokkaale bu fés ba bu mu ca mën a doon rekk wattu la wattu te daw ko loo masa mën noonu la ñuy nekkee di wéy sellal ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala aji wéetoo ji yi ñu koy defal yi di ko koy jaamoo subhanahu wa taala moom dong bu dee ci wàllu waajal gi bakkan la moom it sori la sori booleeg di ko ni sampee say xel dawee ko loo masa mën ci lépp lu ñuy tuddee ak moy dig mooy goo xam ni mazmumatin lu ñu ŋàññ la fi kulli xatiatin mazmumatin lu ñu ŋàññ la ci
mooy ak comportement ak i jëfin yoo xam ni gërëmuwul fa yàlla subhanahu wa taala te lu ñu ŋàññ la niki ñuy nekk it di ko ni waajalee sunuy comportement ci ñi nga xam ni ñooy aju ci yow ñu war ko ne ànde ci di xajonte waajalee ko sunu bopp ci jéem leen a yanul bépp lor boo xam ni jóge na ci ñoom boole muñee ko bépp coono yi aju ci aj ak ñi ngay àndal nga waajal sa bopp ci lor bu jógee sax ci ñenn jëm si ci yow fekk na nga waajal sa bopp ba mën koo muñ ak lépp loo xam ni tamit ci wàllu comportement la fexeel ba bu dara yàqu ci sa wàllu comportement lépp luy coono boo xam tamit teg nañ la ko fa fekk na nga waajal ca sa bopp ba muñ loola nga xajoo lépp muñ lépp ngir rekk a xam ni coono boo mën a daj ci aj gi ki ngay roy di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajoon na coono yu ko raw ndax ku ne xam na ni diggante Makka ak Madina sori na 400 kilomètres ak lu topp ku ko tukkee ci wari fas ak yi gëléem fu ca baree bari ca la ngay ca lay tax aj ga yéwén fa tabarakallahu nga tànku leen nga dox kook tànk yu ci bari àndee kook nag saaba yu gore ya ridwanullahi alayhim ajmain kenn jàmbatul kenn ñaxtuwul ñii ku leen gënoon a sonn amul te dootul am coono yañ daan daj ca aj ga diggante Madina ak Makka war gëléem ak war fas bu ci ne metti na ak boo ca yeggee yeneen ya nga xam ni boo koy def da ngay dox ak sa tànk kenn jàmbatul kenn ñaxtuwul kon bul bokk yow ci ñiy jàmbat bul bokk ci ñiy ñaxtu bul bokk ci ñi nga xam ne ñooy jeexi nemmet bul bokk ci ñi nga xam ni ñoo fay nekk di xuloo ak di werante ak di waxtaane mbiru àdduna bàyyi sa xel ci li yàlla subhanahu wa taala wax ni ñett ngi ni bugg ko ci aj fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajj lépp lu xeetoo ci po lépp lu xeetoo ci ak caay-caay lépp loo xam ne xeetoo na ci mbiri àdduna ji yooyu yépp nga fexe ba fegu ca fa tabarakallah sunu xaaliqin waaye seetal keroog ba yonent bi waajee Madina ba jub Makk di jànkoonteeg coono di ko jaaree ci fitna ak yi tiis ba dara desatul lu dul tàbbi Makk yéefari Makk ya nga xam ni alayhi salaatu wasalaam moo leen gën a xejj fuuf ca Makka ay maamam gën seeni maam fuuf ay baayam gën seeni baay yaayam gën seeni yaay yaayam nekk di jigéen ju mucc ayib jigéen ju ñoŋ jigéen ju gën a tedd kuy jigéen di Makka ak feneen nee na jure la ca Makka ngay gor di garmi alayhi salaatu wasalaam di gararal sax ba weesu ko fu ñu la làmbee rekk nga nekk fa di sang ay saay-saay yu tekkewul dara di yéefar teg ca di baadoo la aaya la gàntal la ni la doo tàbbi Makk ren doo fi dugg ren dellul ba déwén nga soog a mën a ñëw dugg Makk xëccoowoo sallallahu alayhi wa sallam werante woo sallallahu alayhi wa sallam xeexuloo sax te yaa leen mën te na nga leen mën a it noonu nga leen gëne sallallahu alayhi wa sallam ngarmite ak yar bu ko yàlla subhanahu wa taala yaral boppam tax
tegu ca baat xanaa ni rekk baax na fas yéene dellu Madina ba déwénati alayhi salaatu wasalaam mu soog a ñëw sallallahu taala alayhi wa sallama saxaaba ya wax nañu ni ridwanullahi alayhim ajmain keroog nag xaw nañu weranteeg moom ci rekk bàyyi ñu dugg màkk xajuñu ci ñoom faagaagal leen wax a wax mu ne asamaan lay déglu lu yàlla wax rekk ñu def noona waaye ba yàlla àddoo subhanahu wa taala Moulaye Ahmed yal na ko yàlla fayal xeet bi sajidi ba Moulaye di sayidi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu nangoo naa ci làmminam mu ni saar bi inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka allahu nasran aziza mu ne am na ñu bari ñu foog ni fatxu Makka la waaye nee na ca sulxul Xudaybiya la Xudaybiya la wàcc alayhi salaatu wasalaam xam ne am na garanti moo tax ba mu génnee ni sa watu leen te summi armal yi sangu te ñu delluwaat Madina keroog saxaaba yi nag ndeysaan am na ñu ci xaw a diital nag ñu ko daal duñu def loolu cey duñu def loolu de ñii ñoo leen mën xajuñu ci ñoom dañuy dugg màkk lii lan la werante ba mel ni tokk suban mu santaane ni nañu dindi armal yi sangu te watu te dellu gaa yi defuñu ba moom sax xawoon na ca am lu ko diis ko ca ba mu beru ca tàntam ba rekk dugg sunu yaay ju tedd ja Ummu Salama moo ko fekk mu toog mu nu ko sang bi mbaa du da nga mere sa gaañu mu ni am naa lu ma neexul ci ñoom de ndax dañu nar a wuuteek man ci lu ma leen sant defuñu ko te buñ ko deful li ma diis ci loolu tiis ma ci mooy mbugal mi leen ci nar a fekk buñ ci delluwul ginnaaw rekk yàlla mbugal leen ñoom ñëpp wala yaasu billah te yéenewuma leen loolu sunu yaay Umu Salama ni ko sang bi loolu yomb naa lijjanti nañu ko defee nii rekk ñoom ñu la sopp lañu ñu la bëgg lañu comme da nga leen watu leen ñu bañ kaay sëgg rekk jox ma sa bopp bu tedd bi ma wat la bu ma la watee ba nga génn bu ñu la gisee nga watu daañu watu ji alayhi salaatu wasalaam ca wayaf gaak mat ka mu ne ko wax nga dëgg ndeysaan sëgg jox sunu yaay Umu Salama boppam bu tedd ba sunu yaay Umu Salama wat ko ba bopp ba set mu ne ko génneel ñu gis la ba mu génnee ku ne gis ne watu na ku ne xool sa morom ne leen ku ne ni sa morom kaay wat ma ku ne sëgg watu sallallahu alayhi wa sallam te sonn ca noonu la ñu dindee seeni armal sangu watu delluwaat Madina yooyu yépp mu nekk am njàng moo xam ne kii dem Makka war na waajal boppam am njàng ngi ci it ci ni aj gi tëddee ren ak nii mu demee nii ren nga xam ne ñiy dem sax bariwunu ba noppi paas bi cher teg ci lool yooyu yépp ay am njàng ngi ci yàlla nag noppal nañu ba noppi sax ñu limité at yi ni ko sa at weesu nangam doo dem yooyu yépp yàlla sonalul kenn maam sëñ Haadi Touré nee na ca woyam ba man istataa ilayhi lii la téere bi wax te man istataa bul jooytu bul yalwaanaatu bu ca teg leneen lu dul rek na ko na mu dikke rek doxale ko noona yonent bi ba mu yeggee ba Xudaybiya tàbbi Màkka rek a des ñu ne ko doo dugg te ay noon wax ko ba yàlla àddoo mu ànd ak saxaaba ya delluwaat kon ku ñu ne ren tamit doo mën a dem ndax at yeeg nangam ak paas bu cher bi te amoo ko it su boobaa jarul ñaxtu jarul xuloo jarul mettitlu nangoo ko noonu rek ba déwén ak jàmm incha allahu taala mën na am mu soppeeku ci diggante bi mel neneen noo xam ni mooy dàq sax na mu daan amee ñi ci yàlla dogal tamit ci ñoom ñu mën a dem ndax am nañu paas bi am nañu wir gi te it fa tabarakallah sunu xaalixina at yi ñu tëral mën nañ cee dem yàlla sàmm leen aar leen teg leen ci yoonu jàmm ñu dem ak jàmm dellu si ak jàmm te nu bàyyi xel fu ñu toll
nekkinu ki nga xam ni mooy aji màkk comportement ca barab ya nag di barab yi ñu ormal ya nañ koy bàyyi xel de ci fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina ñuy ànd ak farlu waajale seen bopp noonu ci aji màkk xam orma yi nga xam ne ñoo nekk ca pàkk yu sell yooyu le nga xam ni mooy ngën ji laab yi pàkk yi ci kaw suuf xam ni wa qad harrama allahu makka kañ yawma xalaqa as-samawati wal ard yonent bi nee na nañu xam ni màkk ba ko yàlla làmbay ormaam mooy keroog ba mu bindee asamaan ak suuf kon kuy dem xamal loolu su ko defee nga war a xamit naka nga fay dundee te moo di nga mën a summeeku raflewu ci lépp lu dul yàlla waajtaay googu nag fii nga koy tàmbalee laata ngay génn sam réew ak ku nekk réewam tamit tey jurit war a dem na ko waajale nii ci noonu lay mën a ràññee ko ci yow fekk la yaa nga nekk ca booba xaram bu tedd ba nga gën faa xëree nag géppuk xir sonnee ko ci sa comportement fexeel ba bu ci dara yi wuti ngir mu mën a dëppook orma ja nga xam ni nee na sha'airi diine ya maana xàmmee lu ne ak luñ fa war a def teg ca tamit di fa wattu loo mës a mën ci def fa mbaa nga wax fa loo xam ni mën naa tilimal foofa te it nga war a xam ni naka yañu fay war a def yey yépp muy sha'air yi ba ca jëkk moo di armal ak tawaaf yi te mooy nga wëri néeg ba te mooy kaaba ga bu fekkante ne yegg nga màkk bala ngaa yegg màkk nag ngay armal te yaa ngay armal ca sa miiqa armal nag wax nañu léegi ci njëlbéen bi ni armalu tolluwaayu barab dafa am maanaam tolluwaayu jamono fii mu ne ñun ñii nga xam ni kuy jullit daal la ngay wax ni armal nga armalu xol ndax suñu xelek suñuy xalaat ak suñu yépp mu nga jublu màkk tey ndax yàlla woote aj waaye ñi xam ne nag ñooy waaj pour dem te ñi mën a dem nag ñoom it armal nañu armalu xol boole am ñu ngi ànd ak armalu zaman sañatoo ya nga sañoon libératoo sañatoo ya nga sañoon léegi keneen ku taxaw nga dëkkmal fan barab yu tedd yooyu la pour aji woote boobu nga xam ne yàllaa ko woote nga wuyu ji ko moo tax boo yeggee nag nga xam ni ba dugg màkk nag def sa armal duggee ko màkk fa tabarakallah sunu xaaliqina te yaa ngay armale ca sa miiqa topp boo wëree ba noppi nag bàggante safa ak marwa topp ca teewe ji arafa di teew fa rek te mooy taxawaayu arafa mooy teew fa rek topp ca sànni ji jamra ya topp ca tuur deret ndeem war na la fa su ko defee nga boole ca xam ni lépp luy dàqonteeg ormay barab ba xaram na ci yow nga xam loolu moo xam muy ci wax moo xam muy ci jëf moo xam muy ci sa comportement nga di fa moytuyut loo mës a mën ci bañ fa tënkoo ci lépp loo xam ni njàngalem sharia bañ na loola ca barab yu sell yooyu le di ko nuy moytoo it ci lépp loo mës a mën ci lu ñuy tudde saddu zariati te mooy loo xam ni lii du sax lu bon mën nga ne araamul waaye boo ca nekkee mën na laa yóbbu ci lu bon yooyu yépp nga moytu ko bunt bu ne mel nag la ni bul fa jegeñ te bul fa tendeefal daw ko ba yëg ni sori nga ko bàyyi ga moyit nga yëg ko
ci sa jëmmi biir ak ci sa biti nekkit ba tey di loo xam ni mën na laa yóbbu ci rafas maanaam bu ñu la tere woon walla génnuk topp ga ñu la tere woon walla ci jidaal te moo di dàggasanteeg yu ni mel di yañ la tere woon di naka sunu borom subhanahu wa taala waxe ci alquran ni bëgguma ko ci aj fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj ñetti baat yii nag di rafas fusuq ak jidaal ca lay nekk nag ci comportement bi nga xam ne nag yàlla subhanahu wa taala dina ci kontaan ci bu fekkente ni kii aji mela woon noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kontaan ci yooyu nga xam ni kii aji mela woon noonu fa tabaarakallah sunul xaaliqiina su ko defee rek ñu xamee ko noonu toppee ko noonu wottoo ko noonu di ñaan nag yàlla subhanahu wa taala nangu leenu ko noonu fa tabaarakallah sunul xaaliqiina bu ko defee rek xam ya nga xam ni moom nga fa war a def ña lay giide ñoo nga fa ña nga xam ni ñoo lay wax naka la ñoo nga fa yooyu yépp su ko defee nga xam sa tolluwaay ci fépp foo xam ne tollu nga fa xam ni ku am seetlu dëgg tey nekk di ku ànd ak yëg-yëgu biir boo nee tekk seetlu di nga yëg ni jawwu màkk sax moo gën a diis jawwu Madina coono ba ca màkk it ak coono yang fay jànkonteel yépp boo dee seetlu dafay mel ni amuñu Madina coonee tawaaf yaag baagante ji Safa ak Marwa say tolluwaay ca barab yu sell ya booy tollu baabu salaam say tolluwaay ca fa ñuy wax baabu banni sheybat boole ca ak ya ngay def ca multazam say tolluwaay ca maqaama maam sunu Ibrahima alayhi salaam ak ca xijru Ismail say tolluwaay ca zamzam say tolluwaay ca taxawaayu Arafa say tolluwaay ca Minan la ngay daj yépp sa sànnim jamra ya nga xam ni lu ñu tuddee taxawaayu Arafa ak na ca ñépp di dajeek bokk weexandoo tàll ci kanamu benn buur bi di Mawlana tabaraka wa taala doo fa xàmmee buur doo fa xàmmee baadoola doo fa xàmmee ku am doo fa xàmmee ku ñàkk bés boobule boo seetloo moo lay indil sax dëgg-dëgg melokaani bés pénc waaye noflaay ga ak mbég ma ak féex ga ak xel mu dal ma yooyu yépp mu nga ca Madina al munawwara fa soppe yàlla ba tëdd sallallahu alayhi wa sallam xam ni diggante raw doom bu tedd ba ak mimbaram bu sell ba booba la diggante benn la ca barab ya di barabi aljanna ya fii ci àdduna moo tax mag ñi xam gu ñu xam ni àdduna ak àllaaxira mënaguñoo teqali ko te mënuñu ko sax faf ndax ñu ngi déggante ak ñoom di waa àllaaxira ñooñu maam Xaaji Malik nee na dafa mel ni rek piis biir ak biti wëñ gi nga xam ne moo ràbbaloo ba tax mu dutu piis nee na rek buñ ko nocc woon bu mu set piis dootu fa deseti kon ñu ngi déggante waa àllaaxira ngi ñuy dégg ñu ngi nii tamit di ñu gis ndax ñoo génne ci kumpa ñu ngi nii di ñu gis te ñu ngi nii di ñu dégg ñun ñi desandi ci kumpa ñoo leen mën a gula gis ñoo leen mën a gula dégg fa tabaarakallahu asnul xaaliqiina bu ko defee rek mbokk yi di mbokki jullit yi mag ñi de yal na leen yàlla fayal boo seetloo ni ñuy waajale ku génn àdduna di dellu àllaaxira nu ko xaw a niru la ñuy waajale seen bopp ci yoonu màkk bu taxawee ndax
ni ñuy sangee néew sangee ko ni tabarakallahu néew mooy sang ba ak sang ba taxaw jullee ko ndax ñaanalee ko ko njéggali sunu borom subhanahu wa taala soog koo denc jébbali ko boromam ne la kuy jullit di war a waajale sa bopp ci boo xamee ni jàpp nga ni sa yoonu Màkka aji taxaw na dafay mel ni ci ñoom armal nañu su ko defee ñu fay nag seeni bor ya bala ngaa dem daal te ame woon bor boo ko mënee nga fay say bor joxe say dépense su kër ndem war na la ba mu mat boo dee góor nga wodd sa soxna tabarakallahu bàyyi fa dund gu mat sëkk saxal njël ci sa kër ba sa benn njaboot du jaaxle sa gannaaw balu àq say bokk balu it àq say dëkkandoo waxtaan ak sa njaboot dénkaane sa gannaaw fa tabarakallah sunul xaaliqiina am na ca sax ñu daan dem ba dañu daan miraas seen bopp soog a waaj ngir yoon wi mu ne su ko defee nag ñu daal di yeesal seen njàpp def ko nag njàpp mu sell su ko defee ñu wëlbati seen bopp nag jàkkaarloo xibla taxaw julli ñaari ràkk muy lu mel ni la sëñ Cheikh Ahmed Tidiane si waxoon almaktum ni radiyallahu taala anhu bari na ku waaj ngir dem màkk tàggoo ji ba Gàmbi wala ba fu ko gën a sori te fàttee tàggu yàlla mi nga bàyyi ci biir kër gi moo tax bala ngaa dem boo fayee say bor tàggoog say bokk def yàlla war yépp ba dara desul lu dul génn ci kër gi jullil ñaari ràkk gannaaw ba nga jàppee ba set rakka bu njëkk ba nga jàng ca fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun rakka ñaareel ba nga jàng ca fatiha qul huwallaahu ahad daal di sëlmal nag tàllal yàlla say loxo ñaan ñaan nga yonent bi daan ñaan bu daan tukki allahumma anta saaxibu fi safari wal xalifatu fi ahli allahumma atwi lana al ard wa hawwin alayna safara allahumma inni a'uudu bika min wa'thaa'i safari wa ka'aabati al-munqalabi wa suu'i al-manzari fi al-maali wal ahli nii la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ñaane su ma saan dëkkmal tukki gën fee rawati nag tukki bu tol ni nag génn sa kër fas ko yéene génne sa dëkk ak sam réew ajeeju ko màkk muy nekk di julli goo xam ni ak ñaan goo xam ni ak jaamu yàlla la subhanahu wa taala waaye julli googu tamit ngay julli nekk na dig julli goo xam ni dafay beesalaat sa liimaan sa ngëm yàlla teg ci tamit daf koy dëgëral nekk na it moom julli googu ngay julli sa ñaari ràkka yooyu le di julli goo xam ni dina la aaral sa xol ba seytaane du ca tàbbi di ko jax-jaxal moom julli ñaari ràkk googu nga julli su ko génn sa kër nga ne loolu moo ci ne ñaan gi tegu ci ginnaaw julli gi mën naa tax sunu borom subhanahu wa taala sàmmal la sa kanam sàmmal la sa gannaaw ndax moom nga ko ñaan te wax nañu it ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def su ma saan di bëgg tukki kon kuy bëgg tukki gën fee rawati kiy waaj a dem mag def ko rek nga ñaan ko roye ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon ba tey nekk na di julli goo xam ni moom julli googu ak ñaan googu di ñaan goo xam ni nee na tukki farata booy mën a def ci tukki yi mu ne xéewal a ngi nii nee na barke ngi nii rawatina nag tukki bu tol ni bawoo fi di aji mag su ko defee nag bu dara desul lu dul ngay génn nag sa kër te moo di boo jullee noonu sa ñaari rakka yi ñaanee ko noonu tàggee ko yàlla tàggoo ko yàlla subhanahu wa taala nee na
boo génnee noonu nag fas ko yéene génne nanu kër ga dem booy génn ba tolloog sa buntu kër wax fa lii di ni ko yonent bi daan defe te déglu ko bismillahi tawakkaltu ala allahi wala hawla wala quwwata illa billah garanté ngoog kaaraange ngoog benn ndog sax boo xam ne ndogu safaan la yàlla mën na la ca musal ba du la dal ca yoon wa booy tukki ak booy génn sa kër même booy génn sa kër sax di liggéeyi même booy génn sa kër sax boo jiitale sa tànku ndijoor ne bismillahi tawakkaltu ala allahi wala hawla wala quwwata illa billah kaaraange ngoog fa tabarakallah asnul xaaliqin garanté ngoog fa tabarakallah asnul xaaliqin daal di koy demaale nag jëm nag wuti aéroport ba nag nga xam ne nag fa ngay jële sa vol nag pour dem moo xam fa tabarakallahu looy mën a dugg rek mu yóbbu la ba ca dëkk ba di màkk ak lu mu mën a doon ci yooyu la yépp boo duggee ci turu yàlla subhanahu wa taala bismillahi arrahmani arrahim nga daal di wax ci biir gannaaw ba nga toogee ci la lay yóbbu ni allahu akbar allahu akbar allahu akbar subhana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin yonent bi daan na ko def de bu ko defee boo duggee ci avion bi ak bismillahi rahmaani rahim ba toog nga wax loolu su ko defee yàlla ci mbaaxam subhanahu wa taala mën na laa musal ci musibay tukki booy tukki tamit nekk ci avion ba tiim baa nga rombub dëkk ngir yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam musal la ca jàngoree dëkk ba ndeem am na fa musal la ca musibay dëkk ba ndeem am na fa musal la ci ndog ndeem am na fa nga ñaan fa ñaan gi wax ko sunu boroom yonent bi daan na ko def kon ñu royee ko ci booy romb dëkk mbaa nga nekk ci avion bi tiimub dëkk nga ne allahumma inni as'aluka min xayri hadihi al ardi wa xayri ma jumiat fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jumiat fiha xéewal gu am ca dëkk ba boo ko jàngee yàlla subhanahu wa taala mën na la caa sédd ca xéewal ga mu toppee la ca nga ànd ak sa tukki boole waale ko ca musiba mu fa amit yàlla mën na la caa musal ak ndog mu fa am bu la yàlla subhanahu wa taala dimbalee nag ba nga àgg ak jàmm ca fa nga war a armalee bala nga armal fexeel ba wat say kawari poqataan ak yeneen kawar yi nga xam ne ñooy yu làqu ji ci yow fexeel ba wat lépp ak kawar goo xam ne yaakaar nga ni mën naa dagge ci yow rot boo armalee ba noppi loo ci yaakaar rek wat ko ba mu set ndax boo xësee ba lëmasoo sa armal benn kawar ci yow waratu la dog moo tax wat ko moo gën a wóor watal kawar yépp nga daldi nag fas yéene sangu cangaayal sunnas armal nga sangoo ko nag niki ngay sangoo rek cangaayal farata boo sangoo ak sa saabu ba noppi cangaay loolu na mujj ci sa yaram ndax cangaayal jaamu yàlla la subhanahu wa taala su ko defee nag yëre ya nga soloon dootoo leen solaat sa armal ngay jël rek daal di koy lëmasoo bu dee góor la mën na koo làmboo lëmasoo ko génn benn loxo nijoor bi da ngay taraxlaayoo bi làmboo bi génn sa loxo sa mbaggu nijoor bu dee jigéen moom mën na sol sax robbam bu jot tabaarakallah sunu xaaliqina ba léppam muuru moom jigéen na muur léppam ba mu des xar kanamam ak i tënqam boole kook di sàmmonteeg bu baax nag yow góor mel la ma soog sa armal nga am farlu ba sa armal bañ a rëcc ngay moytu tamit armal bi jékki-jékki di nga koy faral di gis ñiy tawaaf góor jumbu xam awra la warul feeñ waaye daa gis ñu féex ñoo xam ne dañuy armal ba noppi aj si yow aja aj
ba seeni biir ak seen jumbux yépp ni fàng ci biti yooyu yëpp ñu ciy bàyyi xel di ko def armal bu tegginu armal boo xam ni sa mbaggu nijoor rek lañu la may nga génn ko su ko defee nag yenn féex yi rek nga moytu ko ndax boo xësee ba armal moomatoo sa bopp ba lu la neex nga def ko moomatoo sa bopp ba lu la neex nga wax ko moomatoo sa bopp ba nu la neex nga mel ko libératoo de moo xam góor nga moo xam jigéen nga su ko defee it ba tey soo watoo noonu ba noppi sangoo ko noonu ba noppi taraxlaayoo noonu sa armal ba noppi te moo di nga lëmasoo sa mbalaanum armal bu fekkee ni waxtu wi nga ko defee tamit waxtu naafila la ca gannaaw bu dee waxtu naafila julli fa sa ñaari rakka bu dee ci ngir imam Malik nag nga xam ne boo xësee ba sëlmal tàkkusaan la salaata baada salaati al asri la yonent bi wax xatta taxruba shams gannaaw bu ñu sëlmalee tàkkusaan nee na julli amu fa ba jant bi so nga tudd rek baat ya subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wala subhanallah wa bihamdihi ñeenti yoon loolu subhanahu wa taala nga def ko ci sunnas armal soosu nga xam ni armalee nga ko noonu julli ba nga fay julli ñaari rakka nag bu la ko waxtu wa mayee te muy waxtu naafila rakka bu jëkk ba fatiha nga fay jàng ak qul yaa ayyuhal kaafiruun rakka ñaareel ba yaa ngi cay jàng fatiha ak qul huwallaahu ahad ba saar wa jeex boo sëlmalee nag ci sa ñaari rakka yooyule su fekkente ne aj rekk nga bëgg a def te moo di li ñuy wax ifraad yonent bi aje woon na ko de ifraad nag mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aje woon de ni ko ñi ko solo te fekk ko nag bari na ji Aïcha radiyallahu taala anha wax na loolu bu fekkente ni nag aj rekk ngay def boo ko fasalee yéenéem te moo di da nga bëgg a aj rekk da ngay wax su boobaa nawaytul xajja wa ahramtu bihi lillahi taala nga fas ko ci soxol nawaytul xajja fas googu nga yéenee aj ca booy armal nga armalee ko noonu wa ahramtu bihi moo la tax a armalee noonu lillahi nga defe ko nag ngir yàlla subhanahu wa taala bu fekkee ni umra rekk nga bëgg a def nii nga koy fasalee yéenam su boobaa te moo di nga wax ni nawaytul umrata wa ahramtu biha lillahi taala yépp gidd yaa nga fa boo xamul nga laaj ñu wax la na nga koy waxeek na nga koy defee bu fekkee ñi nag danga nekk di ku bëgg lëkkale ñaar yi nga xam ni danga bëgg a boole aj ak umra nii ngay fase yéena su boobaa te moo di dangay wax ni nawaytul xajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi taala lu ne xam ko bala ngaa dem boo ko xamul ña ko xama nga fa bul ca def loo xamul noo koy defee laaj ko ña ko xam ñu wax la nan la bu mu ci mën a doon nag ci benn ci mboolem ñetti anam yooyu la yépp muy qiraan wala muy tamattu wala muy ifraad boo ci defit baax na fa tabarakallah ahsanul xaaliqiina bu fekkee ni qiraan la ak tamattu yii ñaar ñoom ñoo xaw a yem ndax benn bu ci nekk ci ñaar yi dafay ànd ak rendi gàtt boo ajee ba yeggal dafay ànd ak ngëtër gàtt rendi ko waaye bu fekkee ne ni ifraad nga def nag te moo di bi ñu wax ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam aje woon nekk na de aj goo xam ni lëkkale woo koog dara boobu du soxla nga rendi gàtt waaye ak boo ca mën a def nag ba xës ko defali yéenéem boo yeggal ca yéene ja rekk ca saasa ngay tàmbalee nag di wax lan labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulka la sharika lak tàmbaleel debul salawati
ba ngay àgg Màkk foo ko waxe ba yeggal nag te moo di foo yëgsee ci baatub laa sharika lak foofu nag fasalal yàlla subhanahu wa taala sant ko ci sa xol nemmeeku sa làmbaay feddaliwaat ko ba mu dëgër su ko defee booleeg bége nag ci sa biir xol xam ni yàlla ci mbaaxam subhanahu wa taala xéewalee na la nga bokk ci jaamam yu dëggu yi nga xam ni ñoo ko gëm nangoo ko wuyuseel wooteem bi fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiina di woote ba mu santoon xaritam ba di ndawam la di maam sunu Ibrahima alayhi salaam santal yàlla bi nga wuyusee boobu la woote ndax sunu borom subhanahu wa taala moo digaloon maam sunu Ibrahima alayhi salaam ni ko woowal ma nit ñi fii ci néeg bii te mooy kaaba gi gannaaw bu mu ko liggéey ba liggéey ba sotti mook maam Seydina Ismaila di doomam ja wool ma nag nit ci ñu ñëw nag aj si néeg bi ñu di ko fekk ci alquranul karim yàlla subhanahu wa taala waxee ko nii maam sunu Ibrahima wa adhin fi nnaasi bilhajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatini min kulli fajjin amiq sadaqa allahu alazim noddal noddu ku woote sama jaam yi nañu aj si néeg bii lu ñu mën a war nag moo xam avion la moo xam bateau la moo xam fas la moo xam lu ñu mën a war daal ba ñëw nañu ñëw rek aj si ma sama néeg bii muy nii ñu leen ko nettalee woote bi fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina su ko defee nag labbayka ji nag bari say kemi kàttan nga di ko bareel rek labbayka allahumma labbayk labbayka laa sharika laka labbayka inna alhamda wa nicmata laka wal mulka laa sharika lak te nga di ko wax nag ca kaw labbayka ji dee ko wax ca kaw yow ku góor ki dee ko wax ca kaw yéene ko yàlla labbayk allahumma labbayk labbayka laa sharika laka labbayk inna alhamda wa nicmata laka wal mulk laa sharika lak nañ koy wax ca kaw muy riir ndax kat jëlee nañu ci Zeyd ibnu Xaalid aljuhani radiyallahu taala anhu mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala jaani jibrilu alayhi salaam fa qaala nee na nekk nañu ci lu mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jibril dikke ko ca biir labbayka ga lan la ko jibril wax mur asxaabaka fal yarfa'u aswaatahum bi talbiyati fa innaha min sha'airil ajj waaw rawaahu ibnu maaja moo ko solo ak ibnu xuzayma ak ibnu xibbaan solo nañ ko jibrilu ñëw na ci man la yonent bi wax ci biir labbayka ñëw léegi ni ma digalal sa saxaaba yi ñu yëkkati seen baat ca kaw ci labbayka ju ñuy wax kon boo armalee ba dëkkmal yoonu màkk waaye nañ ko yéene yàlla nay riir ca kaw labbayka allahumma labbayk labbayka laa sharika laka labbayk inna alhamda wa nicmata laka wal mulk laa sharika lak ndax labbayka ji jibril ni ko mandargay ac la ci la bokk ci mandargay ac la bokk mu mel ni ba tey ruwiya an jabir ibni abdillahi radiyallahu taala anhuma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min muhramin yudaxi lillahi yawmahu yulabbi xatta tagiba alchamsu illa gaabat bi zunubihi faada kama waladathu ummu wa rawaahu ahmad wa ibnu maaja ñoo solo bii xadis maanaa jaabir doomu abdullahi yal na yàlla dolli leen ngërëm ca ñoom dotti leen ko ca ñoom sang bii di jaabir dafa wax ni sunu sang bi di yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na amul jënn jëmm di jëmm joo xam ne nee na armal nga ba noppi yendoo sa armal te ku armal yendoo ko nee na yendoo nga sunna bésub keroog boole ca yendoo armal ja nag yendoo labbayka wu ba jant so
armal ba noppi nag di labbayka wu ba jant so nee na jant ba lan lay sowaale nee na dana sowaale faral la say bakkar yépp benn bakkar dootoo ko dese keroog ba nga mel ni bés ba nga juddu woon nga xam ni indiwoo benn bakkar nee na noonu ngay mel su boobaa te it foo mën a toll nee na ci sa aj gi soo ko mënee ngay faral di wax rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar dee ko boole ci say ñaan foo mën a toll ci aj gi dee ko ciy boole ndax nekk na di jamono joo xam ni day loo fi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may la ko ci mbaaxam su ko defee nag mu am juróom-ñetti ndénkaane yoo xam ni aji armal ji di waaja dugg màkk nee na war na ko yóbbaloo ngir di ko sàmmonteeg wér gi yaramam te moo di ya ngay sol ca dëkk ba di màkk comme day faral di tàng na yaatu war nañuy weexit su mënee nekk war nañuy setit te war nañuy woyof bu nekkul di waxtu armalit bu nekkul di waxtu armal nee na ngay teg dara ci sa bopp di lu mel ni mbaxana mu woyof waaye boo xësee ba armal nag yow góor dootoo sol mbaxana de waaye bu fekkente ne du jamonoy armal nag seetal loo teg ci sa bopp di yeesal sa njàpp foo toll tabarakallahu ahsanul xaal di ànd ak njàpp ndax leer yi ñëw ci yow di bawoo ca yàlla léeg-léeg bu la fekkul nga ànd ak njàpp du am nu mu placé ci yow kon foo toll del ànd ak njàpp fa tabarakallahu di solit daal yi carax soo ko mënee ndax sa tànk bañ a am na ñoo xam ne chaussures fermées yi mën na futtu seen tànk mbaa yu ñu demee ndax tàngaay ba dafay metti ak dox ba it léeg-léeg dafay faral di bari lool bu ko defee yooyu yëpp nga waajalee ko noonu ba yàlla subhanahu wa taala dogal nag boo duggee nag Makka ba janloog tabaarakallahu dëkk ba tàbbi ko nga wax rek la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax allahumma inna hadha alxarama xaramuka walbalada baladuka wal amna amnuka wal abda abduka jituka min biladin bacidatin bidunubin kathiratin wa acmalin wa asaluka mas'alata almudtarrina ilayka almushfiqina min cindik min mushfiqina min cadabika ñaan fa ñaan gi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam it daan na ko fa ñaan foofa ba ca allahumma inna haada xaramuka wa xaramu rasulika fa xarrim laxmi wa dami wa azmi ala naar mucc ba faw sa lépp nga ñaan yàlla musal la ci safara sa der sa yàpp sa yax yépp allahumma aminni min adabika ñaan yàlla musal la ci mbugalam ma yow ma tabaasu ibadika ci bés ba nga xam ne ca lay dekkal la jaamam yi amin yaañoon ko yàlla nangu leen noonu yépp yonent bi daan na ko ñaan asaluka bi annaka anta allahu alladi laa ilaha illa anta arrahmanu arrahim ñaanal nag yonent bi an tusalliya wa tusallima ala sayidina muhammadin ñaanal saxaaba ya ak waa këram ya wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran abadan yooyu nga di ko ñaanee noonu ba ëgsee ko noonu nag ci néegu yàlla bi nag soo ñëwee nga duggee baabu salaam su mënee nekk est-ce que sax yombati na léegi waaye daal boo ko xamee ba mën koo dàkk def ko rek na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee te mooy boo xësee ba ëgsi nag ba taxaw nag ci buntu boobu nga xam ne moom la ñu naan baabu salaam nga ñaan fa ñaan gii yonent bi daan na ko def allahumma anta salaam wa minka salaamu fa xayyina rabbana bisalaam wa adxilna aljannata daara salaam tabaarakta rabbana wa taalayta ya zal jalali wal ikram daal ni allahumma iftax li abwaaba rahmatika wa magfiratika wa adxilni fiha daal di bismillahi walhamdulillahi
wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nga dugg. lii yonent bi daan na ko def foofa de ca baabu salaam. boo ko defee noonu barkeelu nga ci ñaan gi te mën nga fa amee lu ne. yàlla buur bi di borom bi nga xam ni moom ci boppam moo amal jàmm di jàmm moom ci boppam jàmm tukkee ca moom di delluwaatit ci moom nga ñaan ko mu dundal la ci jàmm subhanahu wa taala. ñaan ko it këram nga di aljana di daaru salaam mu dugal la ca. nga bàkku ko ci kaweem bàkku ko ci teddangeem subhanahu wa taala bàkku ko ci tabeem subhanahu wa taala. ñaan ko mu ubbil la buntu yërmandeem ya ak yu njéggalam ya te bu la koy ubbil ngay dugg ci biir. ñaan ko mu dugal la ca subhanahu wa taala. yii tamit boo ko mënee nga defee ko noonu fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. te moo di jamono ja ngay tàbbee màkk ba ni jameet yem ci kaaba ga nag di dox ba dugg ci baabu salaam ñaan fa ñaan googu séqi say jéego ba tolloo kaaba ga nga jàkkaarloo kaaba ga mu wóor la ni néegub yàlla baa ngi nii di néeg ba nga daan dàkk ca sam réew di fa sànni say kàbbar ngir jubloo ko fa. di néeg bi nga xam ni mboolem jumaa yi ak mboolem jàkk yi néeg bii la ñuy dàkk. néeg bii moom la ñuy bokk jublu ñoom ñépp. jàkkaarloo googu nag nga jàkkaarloo kaaba gi tolluwaay la di tolluwaay boo xam ni yonent bi nee na loo fa ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul la ko sallallahu alayhi wa sallam. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tuftaxu abwaabu samaai wa tustajaabu dacwatu lmuslimi cinda ru'yati alkaaba. ruwiya abi umaamata radiyallahu taala anhu yonent bi nee na tuftaxu abwaabu samaai yàlla dina ubbil buntu asamaan yépp ba noppi tamit defal ko lijaaba ci lépp loo xam ne ñaan na ko fa ci boo xamee ni dugg nga baabu salaam séqi say jéego ba ni jàkk ci kaaba gi taxawal ñaan fa. loo fa ñaan mu nangu fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. loo fa ñaan mu nangu ci jàkkaarloo bi nga jàkkaarloo kaaba gi. su ko defee dinaay faral di wax ni nag ni buñ la nee loo fa ñaan mu nangu bu fa nekk rek du guddal ñaan yi. am na ñaan gu gàtt goo xam ne boo ko fa ñaanee lépp dugg comme loo fa ñaan mu nangu. yow daal tàllalal yàlla say loxo ni ko yàlla fii ba aj gi jeex lu ma la fi ñaan yàlla nag ma ko nangul. boo waxee loolu lépp dugg na. loo fa ñaanati ci kattanu yàlla ak mbaaxam sunu borom subhanahu wa taala nangul la ko. yooyu yépp fa tabarakallahu ñu xam ko rek bañ a bàyyi noonu rek mu jàll. su ko defee foo toll ci tolluwaay rek nga xam ni mu ngoog bu ci nekk rek nga xam la nga fay wax. ndax ñaan gii de jëlee nañu ci tabarakallahu jëlee nañu ci àndandoom bu ñuy wax abi umaamata radiyallahu taala anhu mu wax nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daañu ubbil jullit buntu asamaan ya daañu ko nangulit ay ñaanam ci jamono joo xamee ne jàkkaarloo na ak kaaba ga. boo ëgsee nag ba yemee ko noonu nag ci kaaba gi jàkkaarloog moom noonu ñaanee fa noonu sunu borom subhanahu wa taala mu mayee la fa noonu la nga ko fa ñaan. nga war a nag tàmbalee nag fa ñuy wax nag baabu bani shaybata ak ñaan gi te moo di booba woo baabu salaam duggee fa ñaan fa yàlla subhanahu wa taala nii ñu la ko waxe woon léegi te mooy naka yonent bi daan defee ak saxaaba ya sallallahu alayhi wa sallam ridwanullahi alayhim ajmain. teg ca jàkkaarloo kaaba ga ñaanee fa noonu sunu borom subhanahu wa taala. nga war a tàbbi nag fa ñuy wax nag baabu bani shaybata foofa it nga ñaane fa ñaan giite mooy rabbi rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. nga ñaane fa noonu boo ñaanee loolu ba noppi nag nga wax ni waqul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmuminin wala yazidu alzalimina illa xasaara. boo ko mënul kaa ñaa nga fa ña nga xam ne ñoo lay jiite ña nga fa ñuy wax ngay wax
su ko defee nag nga daal di jublu nag ci war a tawaafal yàlla néegam bi te mooy kaaba ga. tawaafit bala nga koy def da ngay koy jëkk fasal yéeneem fas yéene ci sa xol ni allahumma inni uridu tawaafa baytika alxaram fa yassirhu lii wa taqabbalhu minni sab'ata ashwaatin tawaafal xajj. bu fekkente ni aj rekk ngay def nga waxee ko noonu ci fas yéene tawaafal yàlla te mooy nga wëral ko néeg ba ñaan ko nag mu defal la ca ak jàppandal te mooy mu yombalal la ko te nangul la juróom ñaari jéego maanaam juróom ñaari wër ya nga koy wër. bu fekkee ni umra rekk nga bëgg a def nga wax fi nga war a waxee tawaafal xajj nga wax fa tawaafal umra. su fekkente ni da nga war a fóon nag alxajar al aswad te mooy alxajarul aswadul musharraf te mooy doj wu ñuul moom nga dégg maam suñu Adi Touré naan yonen ba nee na loxol yàlla te ne ku ko laal ñu may la ak njéggal jooju wax doy naa ko wóolu. moo xam nga laal ko moo xam nga fóon ko moo xam nga jàkkaarloog moom tàllal ko sa loxo. bala ngaa tàmbalee tawaaf nag gannaaw ba nga fasee yéene def ko da ngay daal di ñëw nag ba tolloog xajarul aswad bu yàlla subhanahu wa taala dogalee nga fekk ko mu féex ba mën koo fóon te léegi mënatul nekk ndax dañ koo aar waaye boo ko mëneen fóon danga ciy dëpp sa xar kanam bës sa bakken bës ci tamit say tuñ fóon ko bu baax te dara du jib ndax dañuy tere xajarul aswad ku ko fóon di ko muucu te mooy say tuñ boo ko ci tegee bu mu sab loolu la ñuy bañ kenn du fóone noonu xajarul aswad danga koy fóon bës ci sa bakken noyyi bu baax rek te ba dara bañ a sab noonu lañ koy fóone. bu fekkee ne mën nañ ko fóon waaye léegi de mënatul nekk xëj na mën nañoo dem ba yàlla dogal subhanahu wa taala mu mën a nekk moo tax bu fekkee mu xat ba mënoo koo fóon wala mu demee nii mu demee tey ba mënoo koo laal mënoo koo fóon bul fa nekk ni tey ma fóon ko déedéet bul fa nekk di xëccoo ko déedéet yooyu yëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy roy te daan na def moom alayhi salaatu wa salaam bu daan tàmbalee tawaaf di wër si néeg bi te mooy kaaba gi su masaan na ñëw fekk barab bi féex ca la ko daan fóone xajarul aswad. su masaan ñëw fekk nag barab ba xat kenn daawu ko xàllalal yoon wi naan may leen sang bi déedéet moom daal sallallahu alayhi wa sallam day jël loxoom bu tedd ba rek tàllal ko wala yatam wa bu ko joxoñee rek daal di koy fóonaat mbaa mu fóon loxo ba sallallahu alayhi wa sallam du buuxante du ko ñuy xàllal loxoom bu tedd ba lay jël rek tàllal ko rek daal di koy fóon sallallahu taala alayhi wa sallama. su ko defee boo ko tàllalee noonu say loxo moom xajarul aswad kàbbar ne allahu akbar bismillahi allahu akbar walillahi alhamd daal di wax ne allahumma imaanan bika wa tasdiqan bi kitaabika wa wafaan bi ahdika wa ittibaan li sunnati nabiyika sayidina muhammad nga wax loolu fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin. su ko defee nag ci diggante boobu nag nga xam ni diggante ak ruknul yamani ak alxajarul aswad nag nga war fa ñaane nii sunu borom del wax rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba annar wa adxilna aljannata maa al abraar ya azizu ya gaffar ya rabbal alamin. boo ko mënul gaañaa nga fa te mooy ñëlay giide nga fexe ba di ko respecté noonu boo ko xamul nga laaj nuñ koy waxee ñu wax la ko boo ko buñ la ko waxee it te buñ la ko mënee firil tamit ñu firil la ko nga wax ko ci làmbin wi nga xam ne moom nga nàmp. ngay war di bàyyi xelit bu baax sax ca barab ba ñuy wax multazam nga xam ni mu nga nekk ca diggante kaaba ga ak xajarul aswad mu nekk di barab boo xam ni bu la yàlla subhanahu wa taala baaxee ba nga taxaw fa ñaan fa sunu borom subhanahu wa taala muccam nga mu defal la ko subhanahu wa taala ngay mucc ba faw ci safara. ñaanee ko fa noonu ñaanal say ñaari waajur foofa ñaanal fa sa bopp ñaanal fa say doom ñaanal fa sa njaboot yàlla boole ñépp musal ci safara ñaanal fa noonu jullit yépp nga nekk nag
di koy ñaan nag ci tabeem ak teddangaam subhanahu wa taala te xam ni loo fa ñaan subhanahu wa taala mu may la ko mu nekkit di barab boo xam ni waxe nanu ni boo fa waxee sunu borom subhanahu wa taala li nga ko fay ñaan mën na la koo may te dala koy may sax fa tabarakallahu ca multazam ko nga xam ne ñaanu kaay la fa tabarakallahu sunul xaaliqiin yooyu yëpp ñu xamee ko noonu xam rek lépp loo xam ne moom nga fay wax sunu borom subhanahu wa taala ci yaakaar ko ci yërmandeem ànd ak di ragal mbugalam ma mu musal la ca sédd la ci yërmandeem ja te mooy rek waxin la yàlla maa ngi te mbir yaa ngi yéwénalal nu jàppanalal nu lu mbir ñi te fóotal nu sunu xol yi ba nu mën a yóbbaloo waale xol bu laab ca sunu bàmmeel ya amin yal na nu ko yàlla defal bàmmeel yi ñuy tëddee ji yal nañ fa yóbbuwaale xol bu laab yal na nga ñu fa may subhanaka sa yërmande ak sa njéggal jiitu ñu fa ñu yeggee fa noonu yow mi nga xam ne yaay yërëmaakoon bi yow mi nga xam ne yaay njéggalaakoon bi ñaanee ko noonu fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangol leenu ko noonu ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu ko defee rek ñu jàppandi loolu ba dellu si waat ak jàmm incha allahu taala wax yi ci des yépp ndànk-ndànk ba ñiy aj kenn ku ci nekk xam li la war ak li lay xaar lan la ak ña lay fee xaar ñan lañu ak ña nga fee fekk ñan lañu yàlla na yàlla boole ñu defal dégg ak topp ci dara yonent bi alayhi salaatu wassalaam te yal na nu yàlla subhanahu wa taala may ñu jariñoo njàngale yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bu ko defee rek ñu tàggooti tàggoo bu dul tàggoo ba dellu si waat ak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم